ci tege mbokk mi di leerlu li nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi danañ ko wax de ñun taalibe murid yi danañ ci am ci ñun booy ñaan di wax yàlla ak sëñ Tuuba wala yàlla ak sëñ diw waaw loolu moom ñàkk a xam la loolu ñàkk a xam la loolu kenn du ko wax ñàkk a xam la ñenn ñi di ak tàmm ñenn ñi di ñoo xam ne dañuy doxee seen bakkan nga xam ne ñoom xëy na duñ dox ci wàllu ni diina jàngale ak ni sëñ Tuuba jàngale waaye dañuy dox ci ni nga xam ne ñoom moom lañ yégee li ñu tuddee xaal waaye loolu moom dee su ko wax ndax li ngay ñaan xam nga yàlla moom mën na ko ci misaal boo doon ñaanal nit ne ko yàlla na la yàlla defal xéewal xam nga xéewal gi ngay ñaan yàlla dong moo ko man ni ki wërsëg la sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lu ko yàlla may wërsëgam moom ci yàlla rek la ko mën a jëlee munu koo amal boppam moom ci jëmmi boppam wërsëgam ak njabootam ñëpp yàlla moo ko may du moom moo koy amal boppam ak dundam ak lépp bañ na ko ba gis nga ko li mu wax dundam gépp lillahi kulliyati yàlla moo méngoo sama lépp moom sama lépp yàllaa ko moom kon moom moomul dara lépp xam na ne yàlla suñu borom moo ko moom waaw léegi nag loolu ak xir wala yenn yi day baax na lu mel ne kilifa gi mel noonu buñ toogee ab taalibe mu wax lu mel noonu ñu jubbante ko ñu xam ko ndax léeg-léeg sax buñ ko déggee ci ab borom xam-xam wax ko dañuy lànk ndax moom gëmuñ kooka xëy na waaye kilifa ga nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ gëm mooy seen sëriñ bu leen jubbantee danañ xam ne kon kat lii wari su koo wax waaye yooyu ay njuumte la yoo xam ne doomu aadama léeg-léeg danañ ko wax léeg-léeg it dara nekk rëcc maa ngi fàttali ko rek ci màggal gii nu génn rek 2023 bii xanaa soxna su ma yóbbaale ci oto bi mu wax ma loolu ma jubbanti ko ma ne ko loolu dee su ko wax danga naan yàlla na la yàlla defal nangam ci barkab sëñ Tuubaa loolu mën nga ko wax mu sant ca lool ne ma de suma seen di am ku ma gindi ci yu mel nii xam nga kon kooka gis nga tabarkàlla moo tax koo mën a jubbanti rek jubbanti ko te yàlla tax te bañ caa nekk di xulóog moom naa ko da ngay bokkaale yàlla nangam loola du tax nit ki dégg la ngay wax nit ki da nga koy laabiire ba mu xam ne da nga koo bëggal lu baax rek wallahu taala alamu sawaab